comportement Aziz Ndiaye mi fa organiser gisoo ko mu paccal gisoo ko mu tatoué kurusam la yor toog sol mbaxanaam ànd ak ay soxnaam comprendre soxnaam bi fa ñëw sa dafa muuru ñeneen ñi fa ñëw ci programme bi muuruwun kon Aziz Ndiaye wàccoo na ak li mu def la def rek mais ñi fa ñëw yor seen comportement loolu seen comportement bopp la. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. ci leneen li nga xamante ni moom itam faw ñu wax ci muy gàmmu gi nga xamante ne bii macha allah fekk nañ ko ci jàmm waaye nag dafa am lu ñu remarqué gàmmu gu jur coow loolu ndax Aziz Ndiaye mi nga xamante ne bii tey moo organisé woon gàmmu ñi nee nañ xumbaay la ak mumbaay moom moo amoon foofee ci kër Aziz Ndiaye waaye gàmmu am lan moo sa jàngat. waaw jàngat ma ci am rek mooy que Aziz Ndiaye xëj na nit ñi ñoo gisee noonu rek mais xam nga tamit dara bu amee ku nekk ni ngay gisee man dama gis que ne li jamono laaj la def rek mooy que jamono dafa laaj boo defee dara nga fësal ko fësal na li mu war a fësal l'essentiel ku fa ñëw ci sa comportement Aziz Ndiaye mi fa organiser gisoo ko mu paccal gisoo ko mu tatoué kurusam la yor toog sol mbaxanaam ànd ak ay soxnaam comprendre soxnaam bi fa ñëw sa dafa muuru ñeneen ñi fa ñëw ci programme bi muuruwun kon Aziz Ndiaye wàccoo na ak li mu def la def rek mais ñi fa ñëw yor seen comportement loolu seen comportement bopp la ku fa ñëw wane sa reewande bopp la mais Aziz Ndiaye organiser na jënd na ay nagam fexe na ba biir Tiwaawoon ñi fa nekk xaaj bi mu jox leen lu gàmmoo kon kooku wàccoo na ak ñu bari ku fa ñëw loo fa waaraate yow la concerné ku fa ñëw loo fa sol wala loo fa tatoué yow la concerné mais du Aziz Ndiaye moo jug ne def leen nii ak nii Aziz Ndiaye du sëriñ du wàlliwu du xot bu samaan lim def rek la war a def mooy gàmmu këram ñu ñëw fekk ko fa gàmm ku fa indi sa indiscipline yow la. tamit Dia dootul mu organiser waat li nga xamante ne moo di gàmm ndax chaque année dañuy gis ay puukarewu ay xumbaay ngumbaay ci biir kër gi. waa est-ce que moom moo koy def. est-ce que organisation bi la waaw mais l'essentiel mooy que nit lu muy def ci àdd amul kenn ku def ci àdduna ba dem te neewoon bu yëgoon mu def nii tey rek buñ xoolaatoon mag ñu baax ñi fi jaar am na ñoo xam ne naan mag ñu baax de waroon nañoo def lii comprendre nga am na ñuy wax leneen mais l'essentiel bi mooy gàmm bu ñëwaatee na gën a xoolaat boppam gën a xool ni muy comporté woo parce que tamit critique mënut a ñàkk ci dara comprendre moom ba tey ndeyu mbi bi ñuy wax génnul wax moom def na li muy def passé na et puis nañu ñaan yàlla rek yii bu ñëwaatee ñu xool ni ñu koy organiser ba mu gën a tegu ci yoon. Oustaz Modou Fall bi nga xamante ne moom itam ñu ngi koy ŋàññ ci wax yi nga xamante ne wax na ko jëme ko ci puukarewu ci gàmm. waaw am na sax ñu naan day topp Aziz Ndiaye du ko dungul. voilà loolu noo ko jàngee. waaw xam nga borom daraja bu ci nekk rek l'essentiel mag ñu baax yi ñoo ko wax nee na borom daraja wala borom parfum doo ko ŋàññ ci parfum da nga koy jege ba xeeñ ci parfum bu mu am ndax nga am parfum l'essentiel bi mooy que moom tamit liggéeyam lay def mooy que waaraate génn sax tontul boppam moo tax man du ma ko tontul juste que damay wax rek ne diine gi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko bokk ñi bokk ci diine gi ñooy wëlbatiku di critiquer ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diine gi nañ xoolaat diine gi gën koo rafetal pour gën a jëmal affaire yi kanam quoi. ba pare gisuma nag lu mu wax lu ñaaw foofu gisuma ko de wax dëgg yàlla. xëj na dégguma ko mais gisuma ko quoi wax dëgg yàlla. juste mais gis nañ ne benn ci famille Tidiane génn nañ def communiqué. wax ci li nga xamante ne moom la Aziz Ndiaye di gàmmoo nii. ndax bu yàggee daanaka gàmmu gi bu ñu nee gàmmu rek xel day dem ci nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye. ndax nga jàngatee loolu est-ce que buzz bi ëpp ci moom. waaw buzz bi ëpp na ci moom parce que tamit dafa def lu kenn deful xëj na loolu tamit mun na nekk mooy que ci côté man du ma ñëw ci côté bi nga xamante ne dañ ko bëgg a ŋàññi kese damay ñëw ci côté bi gis naa mu yor listam di jël ay nag di ko jox dégg naa jox na ba jox ñum xamul geste boobu nañ ko rafetlu d'abord bala ñoo critiquer kenn nañ rafetlu geste yu rafet yi ba pare beneen nag li ci am mooy que bu fekkee ne diine lañ fa woote beneen yoon nañ fexe ñooñu muuru ñu wax fa wax ju sell def fa def lu sell loolu rek laa ciy wax mais l'essentiel bi mooy que li mu def lu baax moom nañ ko gën a wax que ne lu bon liñ fa gis quoi. aja tey ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci internet bi di ñaañi tamit ki nga xam ne bi moom moo di Ahmed Khalifa Niass. mu wax ne dafay jël ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko may ko Adji Sarr wax jooju tamit def polémique bu rëy jaar nag nga jàngee ko. waaw ni ma ko jàngat rek mooy que moom kilifa la te sëriñ la te am na fu mu bokk nit ñi dañ ko respecté kon tey am na kàddu yu bëri yu mu yëkkati ya nga xamante ne wax dëgg yàlla su ma soñoon mu gën a defaraat kàddu yooyu parce que tamit ki muy waxal noonu kooku njiitu réew la te ci réew mi la dëkk Ahmed Khalifa Niass kilifa la te am na ñu ko yaakaar te l'essentiel man ci ñu ko gën a sopp ci laa bokk man dama ko sopp kon l'essentiel bugguma ku yëkkati sax lu ñaaw teg ko ci moom Ahmed Khalifa Niass waxantuma nag Sonko mi nga xamante ne moom la fi yàlla teg moom la yàlla def tamit mu nekk suñu premier ministre rafet na daal kaddu googu nga xamante ne ñu ngi ko doon waxal te kaddu googu passé na nan fexe kaddu suul loolu gas ko suul ko te
tey wax ci deram bi lu rafet la parce que te moom kilifa la te am na ay doom te bëggul dégg kenn saaga ko waaw man loolu laa ci xalaat ko. mais Bada Kéemaan génn na benn sortie live di yàq ki nga xam te ne mooy oustaz Modou Fall xam ne ni moom day dungur Aziz Ndiaye parce que am na kër taalibe Cheikh la waroon na tey dem këram gan yi fekk ko fa mu ànd ak ñoom gàmm waaye defu ko ci Aziz Ndiaye la dem feete fa li nga xam ne mooy gàmm ban gis nga jàpp. waaw xam nga Modou Fall dafa am ñaari profil mooy que moom dafa am profil nu doon tey oustaz tey lu këram am gàmm wala am ay gan-gan buñ ko fayee wala ñu jël ko war naa mën a dem kër Aziz dem def fa loolu dara newu ci man gisuma ko dara quoi juste que tamit Bada moom xalaatam la wax rek mais du ne xalaatam boobu mu wax tamit damay jàpp ne mooy dëgg du ma jàpp ne mooy fen mais l'essentiel bi ci mënti am mooy que Aziz Ndiaye dafa am ñaari profil mooy xaritu Aziz nu mu tuddati oustaz Modou Fall dafa am ñaari profil comprendre nga mooy que Aziz xaritam la ba pare oustaz la war na xew këram ñu woo ko fenn mu dem gàmm ji foofu après ñëwaat këram loolu dara newu ci quoi. mais Khalifa Sall ni muy taxawee tey di yàq yenn sénégalais dem ba génn nekk Europe rek xam nga. nga jël Aziz Ndiaye li mu ko wax ne moom soirée la doon organiser. est-ce que loolu tey rafetlu na ak tey ban décision nga gis tey moom la sénégalais wala bàyyi ko fi mu mel noonu. waaw xam nga problème bi mooy que sénégalais yi dañuy déglu tout le temps ñi nekk bitim réew donte bonul am na ñu ciy wax lu baax mais li may wax rek mooy que moom opinion la waxee quoi xalaatam la waxee ne dafa def lu bon am na keneen ku toll fële tamit gis ne Aziz Ndiaye li mu def baax na kon nañ jël ñaari xalaat yooyu yëpp jàngat ci xool luñ ciy setantal mais man daal li Aziz Ndiaye def bonalu ma ko et puis dama naan ñu gën a defaraat toogaay yi rek loolu kese laay wax mais du ma ko bonal. mais jubóo daal dina yam diggante Mame Ndiaye Savon ki nga xam mooy bébé Eva ci gàmm gi gannaaw coow li nga xam ne amoon nañ ko te ñu ci bëree bëri léegi réseaux sociaux yi dañuy tàppaasante jékki-jékki ci boowaat fekk tey nit ñi jotul tey ñu xoolaat seen doxalin. waaw xam nga problème bi mooy que ñooñu ñu bëri dañuy xuloo pour jaay seen marketing mais c'est pas dañuy xuloo pour à vie. waaw ñoom dañuy xuloo système la ba nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekk ñoom ñooy jaay savon ñoom ñooy def seen i affaire ñoom ñooy xuloo seen i biir ñoom ñooy jubawaat comprendre nga léegi nag Sénégal liñ ci war a yeewu rek mooy ko benn nit ci àddina fii muy woykat muy mbër yoru laa jaral xeex wala jaar xuloo parce que fi mu lay jarale xeex wala saaga nit wala wax lu ñaaw ëllëg fi ñuy juboowee yow sax da ngay mujjee rus yow mi ci waxoon wax ju ñaaw. mais Viviane daal dinay génn démb bu mu lay def répétition ngir waajal événement bi nga xam te ne muy le 20 ak le 21 mais dafa wax buñ ko laajee mu ni moom du tontu bojo te defoon na benn sorte bi si bëree bëri foogoon day gaaruwaale ki nga xam te ne moom mooy Aby Ndour alors Viviane est-ce que rafet na mu jël kàddu yooyu di ko wax day mel ne day joué loolu maam gars yi li ñu njort ni moom la rek muy gaaruwaale bi ku muy gaaruwaale ñu ne dafa wax ne bojo yi waaw xam nga problème bojo moom kenn moomu ko l'essentiel man sax mën naa ne du ma tontu bojo comprendre nga ñu jël ko garaawal ko moom nag xëj na moo gën a siiw moo gën a doon star moo tax bu waxee benn wax mais lu logique la wax parce que tamit kilifa gi moom moo génne benn woy ne bojo comprendre nga léegi nag moom bu ko neexee ñu laaj ko wala ñu wax ko benn affaire mu ne du tontu bojo et puis du ko apprécier ci répétition yi gis naa tamit yéen liggéey bi nga fay def liggéey bu am solo la di ko ñaanal carrière am mu gën a nice quoi Viviane nit ku baax la. jërëjëf Dia am la ngay tëjee. waaw li may tëjee rek mooy que di leen bëggee yéen les amis internautes di leen bëggee bu baax di rafetlu seen liggéey naan gaañi ma xaar ci yeneen vidéo incha allah bu soobee yàlla jaajëf. ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf moom bëggee.